Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. koy jërë ngeen jëf yéen ñu ni seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV ñu am mbégte tey ñëwaat ci sunu jataay yi nga xam ne dañ koy waajale màggal gi tey ñu nekk fii ci kër sëriñ Khalil Mbacke moom sëriñ Moussa Afsa ngir fas yéene seq ak moom benn jataay sëriñ bi ginnaaw buñ la siyaaree bu baax a baax ñu nekk ci weeru safar bi nag ci màggal ñu bàyyi la nga nuyoo ñu daal di laaj li ni laaj rek incha allah waaw. jërëjëf. yëkkati salaamaaleykum wa rahmatulah. yëkkati salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. sëriñ Saliou ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel ci màggal gi di nuyu mbokk taalibe yëpp waaye di jiital ci nuyu bi sëriñ Mountakha Mbacké ñi nga xam ne moo nekk ci boppu tarixa al muridiyya di nuyu ñëpp daal. waaw. sëñ bi ñu nekk ci weeru safar wi ñuy wax ne sëriñ bi fukki fan ak juróom-ñett yi ci la génnoon ñuy wax demuk géej gi ci la sababoo màggal gi ñenn ñi ne bi mu tukki ci dem bi lay màggal ñenn ñi ne ñibbisi gi la ñuy màggal yow lan lañ ciy màggal. waaw kay jërëjëf naa loolu moom lu mag di bàyyi xel la ndax dañuy wax ne sëriñ bi bi nga xamee ne bis boobu mu demee ci tukki bi muy 18 safar ba na muy del siwaate maanaam bis boobu ci weeru safar fu mu accès natt yi ñu ko doon teg dañ koy ful nga xam ne luñ ko doon teg ci ay natt rek dañ koy ful moom boobu moom bisum natt la ci moom li mu nekk ci géej gi ba ni mu ñibbisee ba ni mu nekkee gànnaar ba ni mu del see njaareem bis bu 18 safar yi accès da koy séentu ngir xam ne am na lu koy waaje agsi ci kawam ci ay natt ba maanaam at mi ñuy wax masasin muy 1340 at moomu mooy at moomu ñuy nettali ci lëg googu nga xam ne moom la sëñ Mohamed Ndongo jàppoon it ko sëñ bi ak la ci sëñ ba wax mooy gàttal rek boobu safar boobu ci la toog di xaar ba xam nattu yi ni muy dikkee ni muy kiyee ñu xamal ko ne ko nattu yi jeex na léegi fayare ga ci des nga xam ne lépp luñ ko doon teg ci ay nattu ci bis boobu bu agsiwaatee léegi dañuy koy ak fay gi dañ koy ful wa fi kulli shahrin zaydu rib wa fi safar noonu la demee léegi nag moo tax mu ne kon nañu ma wool taalibe yëpp te xamal leen ne bis bii bisu mbégte la yoo xam ne dama ca war a fay dama ca war a sant suñ borom tabaaraka wa taala képp koo xam ne sa mbégte sama mbégte la sama mbégte sa mbégte la ba agsee noonu ma koy nettale rek lu ci waaye man na ma ko ci defal muy lu tàmbalee ci ginaar ba ci gileem kon bis bi natt bu jeex la mu di ko sant lee muy demu géej gi ab natt bu tàmbali woon am natt kenn du ko sant des koy muñ safar boobu mu demoon ci géej gi moom lay wooye safarul jalil wala safarul xuruj bis bii nga xam ne ci la natt bi jeex mu di ko wooye safarul jamil wala mu di ko wooye safarul xaraaj noonu la demee léegi nag dafa am loo xam ne doxinu suñu borom la ci ay yu mel noonu maanaam day def mbir léeg-léeg fu mu tàmbalee fa lay jeexe li ñuy wax naa attaarix yu'iidu nafsahu loolu day feeñ ci mbir yu bare mbir fi mu tàmbalee fi lay jeex li ci ëpp logique bi suñ borom di doxe moo tax
safar boobu nga xam ne ci la déparé di dem muy 18 safar bi natt bi jeexit ci la jeexe yaa ngi dégg fi may wax waaw maa ngi dégg waaw loolu suñu xoolee ci histoire danañ ci gis lu bare fii mu ne yonent yàlla Yuusuf nattoom fi mu tàmbalee mooy dafa gént gis ay biddiw ak weer bàyyi bi na ko bu ko nettali mu nettali ko la ci xew ba natt ba dal ko waaye gis nga natt bi muy jeex ci foofu ci gént la jeexe fi mu ñu nekkee ci kaso bi yàlla xamal ko gént ni ñu koy firee mu firil buur ba gént ga natt ba jeex baayam yonent yàlla Yaqub bi nga xamee ne xale yi jigéen nañ ci àll ba ne ko Yuusuf ray nañ ko daal di indi mbumi dégg nga bam jàpp ne loolaa am dafa jooy di jooy ba bët yi gumba nga xam ne moom it nattu dal na ko bët yi muuru waaye fa nattu bay jeexe xam nga ci mbumi la tàmbale bi gisee mbumi waaye fi nattu bi jeexe mais buñ jëlee mbubum Yuusuf fa indi ko fartadda basira diggante boobu lu yàgg la bi mu gisee mbumi la tàmbalee jooy ba bët yi muuru waaye bi nga xamee ne Yuusufa ne ishabu bi xamisi haza fa alqu ala wajhi bi ñëwee jox ko sànni ko ci kanam fartadda basira gis bi del siwaat nga xam ne mbumi ci natt bi ci mbumi la tàmbalee waaye ci la jeex itam dégg nga suñ ko doon xool yu bare lay doon ñu seetlu fi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee Makka foofu la natt bi tàmbalee ci kaaba gi lañ ko daan dàkk di ko lor di jël ay sibiriti ki di ko sotti ci kawam buy julli ñu ñëw sotti ci kawam ay yëf foofu lañ ko tàmbalee métitale waaye gis nga bi natt bi jeex ci moom foofu la jeex ci kaaba gi fatu Makka bi mu ñëwee ba toog ba installé ba mag ñëpp wër ko foofu la ñëpp ñëwee tuub jébbalu lam doon daj ci ay kii yëpp fatu Makka boobu ci la jeex nga xam ne kon ci kaaba gi fi la kii bi déroulé natt yi waaye fi la jeex itam maanaam natt day jeexe ci fi barab bi mu tàmbalee mën na faa tàmbalee jeexe fa weer yi mu tàmbalee mën na faa tàmbalee jeexe fa dégg nga yëf yi mu tàmbalee mën na faa tàmbalee jeexe fa noonu lay doon gis nga yonent yàlla Moussa nattoom mi ngi tàmbalee ci kum rey waaw benn copte boo xam ne dañoo am histoire foofa kasahu faqada ali foofu la histoire am ki nattoom tàmbalee ci benn wet gi waaye gis nga fi muy jeexe moom it ci rey nit ca la natt ba jeexe rey nit la nattoom tàmbalee rey nit ci la jeexe te mooy Firawna ñu demee ba topp ko ci géej gi ba kii ñu labal ko moom ñu mu àndaloon nga xam ne bakkan bee faatu mu tàmbalee ci bakkan daa faatu nattoom doo ko jeex gis nga nattoom itam moom yonent yàlla Moussa ci géej la tàmbalee ba tey ndax bi ko yaayam amee fekk boobu annoncé nañ na buur bi wax ci ay wax daal bam na ku fi judd yu góor mu judd di góor ñu bëgg ko sauver tax ñu dugal yàlla yankiwal yaayam ne ko sànni ko ci biir géej mu def ko ci ak gaal dugal ko ci biir géej xam nga natt foofu la tàmbalee bu ko dugalee ci biir géej gi mu dem teere ji kër Firawna ma nga xam ne moom lañ doon ragal natt ba gën a méttee xam nga foofu waaye gis nga bi natt bi jeex foofu ci géej gi mu tàmbalee fi la ci géej gi ci la natt jeexaat te mooy fi lañ bi ñu labalee Firawna ci biir géej gi fi la natt bi jeex maanaam ci nattu la tàmbalee te mooy ñu dugal ko ci biir géej gi muy ab liir nattoom it foofu la jeexe te mooy bi mu duggee ci géej gi Firawna di ko topp ñu labal Firawna nga xool loolu ni muy dem léegi nag loolu moo tax
yonente yàlla yonente yàlla kii Yunus ibnu Matta moom itam nattoom dafa tàmbalee ci ñi ko yàlla yónni woon dafa leen a woo di wax ak ñoom ñu lànk bañ ko wuyu mu mer génn dem bàyyi leen fa ginnaaw nag dañ ko doon juballoo ay nit mu bàyyi leen daw loolu day mel ni kuy daw responsabilité bi mu demee jël ab bato yi dem yàlla nattoo ko foofu fa saax ma fa kaane mel moo baax dina nga xam ne loolu nattoo fi mu tàmbalee mooy génn gi mu génn bàyyi ay nitam di dem waaye fi mu jeex it mooy bi nga xamee ne dugg na ci géej gi ba yooyu yëpp am ca bi muy jël siwaat ba nattu bi jeexaat dañ ko yónnewaat ci yeneen nitaat yoo xam ne ñoo ëpp yëpp ñu ko yónnewoon arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yasiidoon fa amanu fa matta'naahum ilaa hiin nga xam ne génn gi mu génnoon bàyyi nit ña bi ba natt bi dal ko biñ demee ba natt bi jeexaat itam nit ñooñu bàyyi woon moom lañ ko jël boolewaat ak moom ëpp lim ba bañ ko jox loolu nag mooy mbirum sëñ bi wax naa la nel dana natt bi mi ngi tàmbalee woon ci bisub 18 safar ci la jeex 18 safar jëy sa sin la tàmbali 18 safar masa sin la jeex gi mu jeex nag moo tax mooy mu bëgg ñu santale ko yàlla nattu bi tàmbalee na ci ahlu badar dañ leen tëkkaay fii ci Daaru Xuddus gis seeni tiyaaba ni mu toll mu ñaan yàlla pour bokk ci rang bi kon ahlu badar la gis seeni tiyaaba xemem ko loolu bokk na ci li ko yóbbu ci géej gi mu xamal ko ne ko loolu faaw ci yu mel nii rek lay mën a amee waaye gis nga bi muy jeexit ci ahlu badar la jeexe bi mu nekkee ci géej gi benn bis ñoom seen bopp ñoom tubaab bi ñoo doon def ay tàggatu xeetu seen munaawara yooyu ñu def gis ahlu badar biñ ko gisee tiitaange joo xam ni xam naa ne jaaxale nañ daal sëñ Mur Lamin Jóob Dagana nettali na ko ci raw na dem biñ xëyee lañ décidé ne dañ koy delloo Sénégal waaw ne ko am na ñu koy laaju sax naa ko ndax yow dangaa am yoo àndal wala ay jinne wala nangam mu lëm mbir mi bàyyi noonu waaye booba lañ ko wax ne ko lañ lay delloo Sénégal nga xam ne loolu yi bokk na ci ñu tax mu dellu si waat Sénégal ci la tàmbalee gis gi ñu ko gis foofu moo leen dellu ndax laaj nañ ko sax ndax ñii kañ nga ànd ak ñoom mu ne leen ba ma jógee Sénégal ba ma tax di ko ak ñoo sabab mu dem ci géej gi ndax seeni tiyaaba la xemmem waaye ñoo sabab mu ñibbisi ndax ñoom biñ ko gisee mënatuñ ko dégg ñu delloo si ko Sénégal gis nga ki ko rambaaje woon damay bañ a tudd tur yi waaw waaye kooku moom itam xam nga ci sabab yi la bokk waaye moom ci boppam biñ ko meree moom it pour bëgg koo mettital dañ ne nañ ko yóbbu fa yóbbu Ahmadu Bamba su ko tubaab yi meree waaw dañ ko exilé moom itam xool ne kat yóbbu ko fa mu yóbbu waajooyu mooy pour mettital ko nga xam ne moom it bi mu ñëwee daa tàmbalee wax ñi fi fekk naa leen kii moytu leen ko te lu ngeen man ci teral ko yow ngeen di ko def ndax wax lam ci xam ci moom lépp nga xam ne moom it nee na bokk na ci li nga xam ne moo tax yëf yi tàmbalee waaye foofu bi mu ñëwee moom waaye nga xam ne moom ci ñi sabab mu dem la bokk waaye ñi sabab yëf yi woyof ca moom moom nekk ci géej gi ca la bokk yooyu laay wax ne maanaam nattu fii mu tàmbalee dana fa jeexe ci barab dana fa jeexe ci weer dana fa jeexe ci ay yëf loolu nag mooy waral léeg-léeg tombe yi nuru ne fii la lii ko sabab di fekk leen kon loolu mooy ma ci am lu ma ci leeral masasin daal mooy fi nga xam ne ci la natt yi jeexe natt yi ci bopp jeexu natt yi moo tax sëñ bi digle màggal ki wax na ko saraaxatan ñu dégg waaw kon demuk géej gi bu doon moo tax muy def màggal gi kon bi mu nekkee Gànnaar dana ko def ñu jógee ci géej gi ñëw fi dana ko def laataa mu nekk Njaaréem te diiran li muy nekk foofu yëpp mosuñoo gis ñu màggal gi si sama te ñu bisee na ba am nangami at ci mujj ay juróom-benn at la ko def defe naa wala ay bariwul daal wàcc bi kon bu doon 18 safar bi la kon da nga gis mu di ko wate ko waaye lii
moo tax mu di ko woote mooy natt yi ko daan teg tem jeex ak lim doon wut ci borom am ko moo tax mu jël bis boobu woote ñu santale ko ci waaye tekkiwul ni bis bee lay fàttaliku bisu démb géej gi lay fàttaliku ci lay màggal fàttaliku lool nga ne bis boobu bisu muñ la waaw kenn du ko moom màggal nattu des koy muñ xéewal des koy sant moom nag nattu daa jeex ay xéewal ñëw foofu sant ma xaama sant ci la tam loolu mooy li mu def ñu tëje ko ñu ngi màggal safar gi weeru safar wi nit ñi ñu bari wax nañ ne sax dana war a xaar ba 18 safar jege wala lan nga dégg foofu tamit ci ni ci taalibe xëre di def yooyu te ndigal jib ci waaw loolu itam moom xam naa defe naa sax ay kilifa àddoon nañ ci at yi la weesu ndax moom day aju fi nag ci ñi koy def su fekkee xam nga ne daal li ngay def nii moom mën naa wàññi sa budget bi nga war a def ci màggal gi ba la nga yéene woon a def doo ko def kar naa bàyyi ba màggal gi ñëw moo gën ndax ak nu mën a demee moom defal ko ci bis bi la waxoon waaye waxul defal ko ci weer wi kon yaakaar naa lu mu ci doon nag pour mu gën a sakkan nga bàyyi ba bis ba ñëw nga def ci lépp moo gën a sakkan ci nga di ko def ci lu bokkul ak bis bi ndaxte nag xër moom lu bari moom moo leen ci yóbbu mais aussi itam def lu baax it boo foo ko defee moom dañ ci am tiyaab waaw te na nga yéenal ko moom waaye nag fa mu ne fa lañ ko fa la ko natte daal nga xam ne wax na ci ay wax ci bis ba booy def kii di ko sàggane kii fonk ko dana rawee kii ko sàggane loo xam ne dana ko gis kon loolu bis ba la wax waaye waxul weer wax waaw kon yaakaar naa def ko ci bis bi mooy gën a sakkan ci def ko ci weer koo xam ne nag wóor na leen lii ngay def nii boo àggee ci bis ba doo ko mënati na nga ko bëggee woon bàyyi bu bis bu mooy bis bi bernde def ci fis lool loolu la ci sëñ bi digle rek wala am na leneen lu ñu ci war a defaat yu bari waaye bernde rek la ciy digle woon ndax dafa wax ne loolu ci dégg naa ko ci làmmiñ suñu abib mu ne bis baa ku ci mën a togg yóbbu ci penc bi nga xam ne da ngay lekk ba noppi yóbbu ci penc bi sa njaboot xanaa am puso bu nga ngay amal ci kër gi rek ku mënul koo xam ne amoo nga dem ci foo xam ne togg nañ nga xéwlu fa noonu la ko waxee woon kon loolu moom mooy ni mu ko diglee jàng kaamil si Abdou Lahad daana ko ci boole suñu saali bu ñëwee daana ko ci boole suñu kon taxaa gis moom ko santaane waaw jàng kaamil moom muy alxuraan ginnaaw moom noonu daan sant yàlla daan boole di jàng alxuraan loo sukóori bi quraanin urat ci lawoo kon loolu itam di ko jàng ay kaamil di ko yéene tiyaaba ji loolu baax na màggal gi itam ñu xam ne loolu mooy màggal màggal ak màggal yi nag bokkuñu ndax màggal moom fu ne mën nañ ko faa defee màggal yi nag moom mooy li ñuy defee Touba ndax ma ngi jiw fa nga nekk ñëw Touba fekk si ko siyaare def say kii loolu itam jamono yi sëñ Fallu ci la tàmbali waaye lu jiitu loolu kenn ko ne sa kër nga ko daan defee bu sëñ bi santaane itam noonu lañ ko doon defee kon day mel ni ñi mënta ñëwee ñu bàyyi xel ne loolu suñ ko defee seen kër jox nañ màggal ku ci ñëw itam te say njaboot am ci ñoo xam ne ñëwuñu ñoo xam ne ñaa nga fa nga jóge loolu it nga bàyyi xel foofa maanaam wutal loola xam ne da nga leen ci bëggale foofa noona laataa ngay ñëw fii loolu itam lu baax la ndax mbégte mi moom li jubluwaay bi mooy sant fépp rek waaw sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant mbokk yi ñu doon seetaan ci Tanim TV salaamaaleykum wa rahmatullah Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor